ñu ngi ànd ak en direct ci site bu mag bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam tey ji ñu feggoog ki nga xamante ni si rek mooy Serigne Mama Ndiaye xam naa dañuy jëkkanteeg waxtu wi rek jël kàddu gi jébbal ko Serigne Mama Ndiaye bu ko defee rek di ko nuyu di ko siyaar sëñ Mama yaa ngi en direct ci Waarwi TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax. bu ubbee suñu nuyoo ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram. naa lii mu naalal sëñ Tuubaa yàlla na ko àggale Mbàkke. incha allah te bu geesoo gis nu ànd koog moom. ñu nuyu suñu buntu ci sëñ Tuubaa muy Cheikh Mouhamadul Murtada Amar xalifa Gàddiyal. incha allah ak mboolem darmaan ko yëpp. ñoo ngi am mbégte lool ci ñëw ci Waarwi TV. fekk fii kilifa bu baax muy Serigne Bassirou Sylla mi nga xam ne mooy kilifa gi. incha allah sëñ Ndiéné Thiam yow mi ñu dalal te nu bokk Cheikh Mouhamadul Fadal. incha allah kon daal loolu mooy nuyoo bi ba ci kanam sëñ di ko jaajëfal bu baax a baax di nuyu mboolem ñi nga xamante ni si rek ñoom la àndal ci jataay bi nee naa la jataay bi jataay la boo xamante si képp koo xamante si rek yaa ngi yëngu ci xasida yi wala nga yëngu ci sikkar si jàppal ni bis dina ñëw ñu ñëw a ñëw ba ci yow jébbal la ko fas ko yéene ànd ak yéen di nuyu di ziare bu baax Serigne Bassirou Sylla mi nga xam ne moom it moo nekkee ci technique bi nee naa la kaddu yi bu neexee bañ koy dégg fépp ñu koy jaajëfal leen mboolem techniciens yi di ñaan suñu borom yàggal leen fi di nuyu baax waa rajo Daaru Muxti bi nga xamante ne si saa su nekk ñoom it ñu ngi fay amal ay émission saa su nekk sëñ Mama dañuy wax ni saxaar bu jubee gaar day yëngu bañ xam ne yëgsi na xam naa ay bayit yu gàtt rek ñu ubbee ko jotaay bi su ko defee daal dugg ci biir waxtaan wi sadili sanne nawir janaani safi amane wasit baraye sadili sanne nawir janaani safi amane wasit baraye Muhammadu sadili sanne nawir janaani safi amane wasit baraye sadili sanne nawir janaani safi amane wasit baraye Mustafa sasata daira ali khutamaira la ilaha illallah alta fi jawra liman ya sasata daira ali khutamaira fi jawra liman yura Mustafa an khisiya min ad-dalal la ilaha illallah la khali saraye an khisiya min ad-dalal min ad-dalal kullama nitanda aqud lil kitaba la ilaha illallah wa qbal mataba ya samira nitaba aqud lil kitaba qud lil kitaba mataba ya samira Mustafa ya khayra rabbi khayril murabbi la ilaha illallah ayat qalbi ba'da tijaa ya khayra rabbi khayril murabbi ayat qalbi ba'da tijaa salli wa sallim ala al-mutammi la ilaha illallah ya sayyid bilantiyah salli wa sallim ala al-mutammi Mustafa salli wa sallim ala al-mutammi la ilaha illallah wa qul ya sayyid bilantiyah على المتمم بالله
macha allah jërëjëf Serigne Mama Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante si rek moo di Mawaahibu Nawaafih bu am solo bi nga xamante si rek moom nga ubbee jotaay bi ci wàllu njàng mi macha allah di jaajëfal bu baax a baax kuréel bi nga xamante si rek ñoom nga àndal ci li nga xamante si mooy wàllu liggéey bi Serigne Mama ki nga xam ne mi ngi dégg sëñ Mama Ndiaye ca xamu ko tey sëñ Mama Ndiaye bu ñu bëgg na xam ko yi sëñ Mama Ndiaye loo koy wax. waaw sëñ Diène laaj nga lu am solo. sëñ Mama nag taalibe bi sëñ Touba la bu dëkk Touba Sam. nekk ci xasaay yi. jox ko léppam. lépp lu ñu mën a yëngu ci àdduna xasaay di yéen bu gënal ci la ñu ne ci leen féete. dëkk ci Sam macha allah. ñu gën noo xam ci Mama Ndiaye mu Serigne Fall. moom Cheikh Mamadou Fall. waaw loolu daal. sëñ Diène ci tënk. mooy li nga xam ne ku bëgg xam sëñ Mama. loolu rek doy na adresse. macha allah loolu doy na adresse ndaw dëkk Sam. waaw féete sëñ Fall. macha allah tey sëñ Mama ndax foofu nga ganee àdduna. déedéet foofu nga cosaanoo. dëkk bu ñuy wax Gàddiyel leeral naa ko ci ay jotaay ba tàyyi. Gàddiyel. moom laa doon nuyu xalifa bi léegi sëñ Mourtala. sëñ Mourtala fa la ñu ganee àdduna. fa la ñu jàngee alxuraan. fa la ñu tàmbale woon jàngum xasaay yi itam. ba nañ fa jógee ñëw fii Touba ci suñu ay kilifa. ndeysaan ñu bëggoon a xam tey ji sëñ Mama Ndiaye dinaa ñëw léegi ci kanam li waral jot turu sëñ Mama Ndiaye moom Cheikh Mamadou Fadal yoo xam naa ci ñëw waaye sëñ Mama Ndiaye fan la tàmbalee njàng ndax mën nañoo xam kañ nga dugg ci wàllu njàng mi. waaw xam naa dëgg-dëgg dat bi nag. dana xaw a jafe mais bu ma jumul daal ñaar fukki ak juróom moom def naa ko ci xasida ci xasida ci li ma jàmm. ndax man damaa gimmi rek xàmmee. rek xasida nekk ci xasida yi. damaa xamee rek daal naka nekk ci daal ci nekk waaye mën naa ñaar fukki at daal wala ñaar fukki at ak juróom. moom xam naa ne naa ko ci xasaay. tey ndax sëñ Mama bi mu comme ni nga ko waxee yàlla dafa dogal mu xàmmee rek nekk ci xasida yi ndax sëñ Mama bi muy nekk ndaw dëgg-dëgg am na beneen métier boo xamante si jot nga caa jaar wala dangaa ñëw rek sóobu ci xasida yi. waaw bi ñu jógee gàdd nag boobu. bi ñu ñëwee fii yàlla dafa dogal ñu jox na suñu nijaay ñuy wax sëñ Mor Ndiaye. mu jàngal ñu métier tailleur. ba nag ni mooy suñu métier. maa ngi profité ci di jégalu wàlla sax ci publicité bi. di def libération à domicile. ca kër ga xam ni ku bëgg ñu liggéey la dañ lay xottil ñawal la libéré la. loolu mooy suñu liggéey ba nii may wax ak yow. macha allah loolu la ñuy liggéey boole ko xasida yi. macha allah loolu am na solo bu ko defee rek di jaajëfal bu baax a baax mboolem jàngkatu xasida yi nga xamante si ñoom it wax dëgg yàlla saa su nekk ñu ngi wéy di ànd ak ñun waaye di ñaanal bu baax a baax sama xarit ba sama soppe ba Sëriñ Xaalit Mbàkke moom borom Daaru Moxti moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fii moom it nekk kenn ci ñun waaye di ñaanal baax yi nga xamante si mooy Sëriñ Libaas Silla di ñaanal baax Sëriñ Seex Fat Silla Njaay moom Diiwaan Silla Sëriñ Masamba Diop Sëriñ Bàcc Diop Kër Mandumbe waaye di ñaanal baax sama xarit ba Sëriñ Mahmadan Diop pencum sëñ Manaar Diop moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu nekk kenn ci ñun macha allah sëñ Mama mu mel ni xam naa li ñuy wax rek maanaam tey jii yow bi nga sooboo ci xasida yi ak léegi xaw naa yàgg ndax mën nañoo fàttaliku kañ nga jot génn sa li nga xamante si mooy sa première cassette ak ban kii la woon. waaw bi ma juumul cassette bi ma njëkk a def. sëñ Fallou laa ko woowee ñu di ko wax mbër mu mag ma laay ñaan. bokk na ci cassette yi gën a tax ñu xam Mama sax mu sëñ Fallou. bi ma koy def boobu Serigne Saliou ngi fi. boobu Alaaji Baara moo toog xalifa. waaw bu ma juumul ndax xam naa 2004. 2008 laa def sama première cassette. sëñ Fall booba cassette audio yi moo am. CD audio lañ koy def. waaw deuxième cassette bi muy Malikul Khadim yi. moom la sëñ Bassirou tegoon léegi. moom ñoo ma ko produire. Xayra production booba. sëñ Bassirou mi moo ko produire moo def clip bi. noonu maa ngi daal ci juróomi cassette yoo xam ne Sëriñ Fallu laa ko woy. yoo xam ne yëpp Sëriñ Fallu. waaw Sëriñ Fallu ak ñaari clip. waaw ci Cheikh Mamadou Fadal. waaw. sëñ Mama ndax mën nañoo delluwaat ci ginnaaw tuuti ndax mën nañoo xam dëgg-dëgg kañ nga jëkk a fanaane li nga xamante si moo di wàllu baas. loolu li ma lay wax yàgg na trop. ndax booba at yi demeegul nii. mbaari Madiyaani yii nu nekk ñu ngi koy doon jàng fii ay mag ñu doon def foofu bis. sama xarit bu ñuy wax sëñ Moussa Samb maa ngi koy nuyu. moo ni leen am naa jànkat boo xam daal. mën na koo fanaane. bu ñëwee mag ñi jàng ba ca digg ba. ba ay daanaka ay 5 heures laa jël. fanaan loolu daal laa njëkk fanaan guddi. nga xam ni boobu nga xam ne daal tey jii nga nekk en tant que jànkat boo xam ne xëy na as bi demeegul noonu ñu am programme bu toll noonu jox la ko dana am yëg-yëg boo xamante si moom ban yëg-yëg nga amoon. waaw yëg-yëg bi ma amoon. mooy xalaatuma woon ni. dinaa agsi fii waaye nag bàyyi woon naa ko xel. ndax li muy yëngu te bëgg ko te delluwu ca ginnaaw. il faut yàlla di ko ci defal ay ndam bu ca dëggoo. loolu moo waral sooraale wu ñu woon loolu mais bàyyi woon nañ xel itam kuy yëngu ci sëñ bi dara yomb la. moo waral def na ci man pression ndax
guddi gu toll noonu nga war koo fanaan te mës sa am faaw mu def la kii dana xaw am xam ba nëgën rek yenn xeeti base yi sax da nga ciy dugg léeg-léeg mu xaw la jaxase waxuma la nag ci jamono boobu waaw faaw mu xawoon am na mu def waaye nañ ko defoon nag waaj ànd ak gars yi rek ba yàlla suturaal ñu koy ñoom ca ndam macha allah loolu am na solo tey jii yàlla dafa dogal ma ñaare ku may dalal ci wàllu rajo wala ci lu mel ni site bi dinaa faral di waxtaan ak yow laaj la leen nag tey jii dañu gis ni ki nga xamante si mooy Cheikhul Fadila Serigne Mountakha Mbacké saa su nekk rek dañuy gis muy wéyal di soññee ci ñi nga xamante si ñoo nekk ci dëkk bi ci wàllu comportement yi ak yu mel noonu tey en tant que Mama Ndiaye nga nekk porteur de voix muy koo xamante si boo waxee nit ñi déglu la tey bu fekkoon am na soññee boo xam ne yaa ngi koy yëkkati jëme ko ci dëkk bi tey loo leen di wax taalibe waaw am nañ ci warteef wóoree ndax kii wax ñu di la dégg war ngay man di lancer message tey li nga ko waxee ay porteur de voix lañ nit ñaa ngi ñuy bàyyi xel di ñu déglu li ñuy wax ci loolu mooy sëriñ bi moom ak bëggam rek moo mat a def ci dëkk bi bëggam nag dara jiituwu ci lu dul nargan sa bopp ci xasaay té ndax Sëriñ Muntaxa loolu rek la bëgg ku jub te jubal lekk ci li mu santaane ci dëkkam bi ndax dëkk boo xam ne loo fay def dañ koy ful loo fay defar nga ko seet moom nag yitteem jëpp mooy ndaw ñi tege ci siraatal mustaqim tege ci lu baax ndax dëgmal xaside yi li tax fu mu waxee moom sëriñ bi tudd xaside yi xam ne xaside yi ku ko jox sa lépp noo mënoon a mel mu sensé la macha allah loolu moo waral ñun ñi nga ñu gisee bégg ci mujj dañu def léegi ay guddi ajjuma yoo xam ne commencé nañu ko alxames ba le passé samp ko sunu kër sa guddi ajjuma boobu ñu def koy fekk ndaw ñi yëkkati xasida ndaw ñuy durus léegi noonu la ñuy def macha allah yëkkati gi sax baax na seen jenn ci xasida yi di jàngi ak a ñëw baax na waaye nag fexee xitmaal sëñ bi xitma boo xam ne ñëpp danañ xam ne ci lii nga ne macha allah te mooy ngor ci noonu macha allah moo waral comme ci xasida yi la ñu ne ñu mobiliser ay ndaw yoo xam ne fii ne sax guddi ajjuma dama ko taxawal sama kër loolu daal mooy liggéey bi nga xam ne moom ci la ñu nekk sëriñ bi lii rek mooy ak bëgg waaw sëñ jenn loolu am na solo ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am solo yooyu nga xamante si moom la yëkkati jëmee ko ci li nga xamante si moo di dëkk bi nee naa la kenn ku ci nekk war naa dellu si waat sa xel xam ni fii nga xamante si moo di Touba maanaam ñun ñëpp dañ fay ñëw daje fi sëriñ bi rek moo ñu fi boole ginnaaw sëriñ bi moo ñu fi boole nag waruñoo toog di yaafus ba sëriñ bi diñu soññee lam ñuy soññee ci loo xamante si ci lu baax la bu ñëwee war nañu caa fekk waaye lépp loo xamante si buñ ko nee jéyi bu ñu ci sëriñ bi fekkee ñu rus loola waruñu caa séen kon nag ñu ngi ci dolliwaat di ci soññewaat ñëpp ñu gën cee baywaar ci war may dëkk bu sell bii di Touba ak Daaru ak Njaareem tey jii sëriñ Mama kenn ku nekk xam na ni xasida yi ndaw ñu riir nañ wuti ko tey it ki nga xamante ne si tey dafa riir ngir wuti ko tey am na comportement boo xamante ne si moom la war a comporté woo sëñ Mama bi mu waaxu wuti ci xasida yi ban comportement la yore woon comportement nit ku baax rek nit ku baax dañ koy séntu ci ku baax ndax xasida moom ku koy jàng yaar dañuy jaawale ñuy sant Mbàkke sax xam ni foo ne tël lañ am na ñoo ñi yëg ko xam mooy kii di bul ab sëriñ jàngu xasaay te seexlu dara lu may wax naa ko ci plateau yu bari ak émission yi seexlu dara lu may seexlu lu bon rek te comme xasida jug nga riir wuti ko war nga fexe ba ni nga defaree sa jëmm sa abiyaas baax nga defaree sa jikko noonu fexe bay jéem a sellal ci noonu du jàngi rek mais bu dul jàngeen nga am loo xam ne da nga koy def sa muy sa diggante ak sëriñ bi te nga seere ko yàlla loolu mooy comportement ku war a nekk ci xasida yi dégg góorgóorlu ba di ci jéem a sellal sa kem kattan daal jéem a góorgóorlu boo jàngi rek doyul sa njëriñ ay góorgóorlu nargan sa bopp ndax comme sëñ baa ngi lay teral te sa coono demee wut noona ki la mënal loola moo man lépp ci yow sa góorgóorlu nargan sa bopp ci jaamu yàlla doon nit ku yiw doon nit ku sell ko ku la gis xemmem xasida yi ngir sa jëm waaw lii daal mooy li mënta ñàkk des fois damay dégg mag ñi ñuy wax naan xale yi jàngatuñu dañuy yàq xasida yeeg xeet yu mel noonu tey en tant que Mama Ndiaye tey mu mel ni loolu bari na mag ñoo xamante ne si ñu ngi koy wax tey bu fekkonte ne si am na conseil yoo xamante ne si yaa ngi koy jëmee ci ñi nga xamante ne si ñooy ndaw ñi ndax bu ne ndaw ñi moom man damay wax ni man damaa nekk koo xamante ne si dama koy wax rajo fu nekk wax naa ko nee naa leen man maay avocat jànkat yi kon bu ma sañoon kenn du yëkkati benn kàddu boo xamante ne si bu dul noonu la di ko jëmee ci ñoom su ma déggee ñu ni ndaw ñi jàngatum dañuy yàq xasida yi man damay xaw a am lu ma naqari waaye xëy na jombul am na lu ko waral tey sinon Mama Ndiaye tey bu fekkoon am na ci xalaat bu muy joxe tey lan lay doon xalaat bi day passé wul li ma waxaat rek da ciy xaw a dellu siwaat mooy gën a joxaat gën a xasida yi ndax lu waay liggéey di ca torox keneen tekki na ca dégg nga wax te mbir mu nekk boo ci nekkee da nga koy valoriser ba ku la gis xemmeem loola mooy li ma la waxoon léegi day mën a dellusiwaat ci laaj bi
xemme ma dugg ci xaside yi xemme ma bëgg xaside yi wala sëñ Jenn Caam mi ngi ci xaside yi ni mu ko def nangam ki nangam yooyu yëpp da ciy feeñ man bu ma sañoon ñëpp am lu baax waaye rawatina nañu yëngu ci xaside yi xamul tax bari dañ cee nekk te bari ñu leen xeeb dégg Cheikh Mahamadul Murtada radiyallahu anhu mu mag boo masaani kër sàngam de ci kër suñu mbokki tarixa yi am na nangam suñu mut laa danaa la loolu ko am ñaata am ko nga ne ko nangam ci ab lim mu yëkkati lim bopp booba jox la si la nañ koy jënd teg ci kër gi buñ ko soxlawul itam xam ni ku fi xam ni mi ngi ci kër yëpp ne am na ci kër gi de waaw masha Allah wala ñu ngi jàng xasaayid yi lépp lu baax lépp lu rafet lépp lu xemee war na am suñu dëkkuwaay masha Allah bu ma gisee luy xooy sax mbaalu rafet dama am jàmm dama ko jënd teg ko ci sama saal mbaa sama néeg ngir boo ko fekkee ci kër yëpp fekk ko ci sama kër parce que am na ci ñu jàng xasida ñoo xam ni buñ ko waxee buñ ko waxul wallaahi lancim am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ñi waruñu am yu bari te sëñ Tuubaa ko jënd dara jomb la masha Allah kon lu góorgóorlu defar sa abiyaas defar sa jikko xam fa ngay dem xam fi ngay teg sa tànk doon nit ku yiw te jéem a tegee ci aw yoon dina tax daal ku la gis xemmem la nga ne te du la yeb du yebee xasida yi ci yow masha Allah lii daal mooy li mënta ñàkk masha Allah loolu am na solo bu ko defee rek di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante si ñoo ni topp ci diaspora bi di nuyu baax Serigne Massamba Thiam fële ca diwaanu Libi bu baax moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sànq rek mi ngi may yëglu di ma wax naa ma émission bi fex leen ba mu nekk en direct ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nee naa la lépp lu ma am ci média bi maa ngi ko koy sante ndax ba muy metti moo ma woo ma dugal ma ci biir di nuyu baax Serigne Fallou Thiam Italie waaye di nuyu baax Serigne Amdi Moustapha Sylla ñoom ñëpp ñu ngi fële ci diwaanu Italie di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur te dinu bàyyi xel ñoom ñëpp macha allah Serigne Mama Ndiaye tey jii ñu bëggoon a xam njàngum démb ak njàngum tey njàngum démb ak njàngum tey bari na ñoo xamante si dañ koy réclamer yi wax naan gars yi dañoo war a wëriwaat njàngum démb di ko indiwaat njàngum démb ak njàngum tey lan mooy seen différence xam nga ñi ko wax dañoo suivre jàng rek waaye boo suivre jàng da nga xam ni li ko commencé ci suñu mbokki Hizbut Tarqiyyah yi ñu ngi indiwaat daaji mag yi man ak ñi mel ni man ñëpp it dañuy jàng bërki dem ci mujj leer na ñoom suñ paati ñi daal xulus macha Allah bi ñuy jàng daanaka la gën a baax ca njàngam njàngum daaju mag ñi la bi ma demee bay bàyyi daaju si Aliou Fall laa doon jàng Aliou Fall macha Allah kon ñi naan njàngum démb ak njàngum tey dañoo xamul waaye ndaw ñi ba ndëgg ni ñu ngi jàng daaji mag ñi dañ nag jamono bu nekk te modernisation day am ci loo gis daajub sëñ Aliou Fall bi ma jàng la ma cay def ci fi ma toll ci ndaw xëy na ba Aliou doon ko woon def ndeysaan macha Allah âge du bokk keneen ku mel ni man noonu rajo tudd waa Hizbut Tarqiyyah daaj yeneen ak yeneen yëpp daaj mag ñi la kon ñi naan njàngum démb ak njàngum tey xëy na dañoo am lu ñu jàpp bàyyi leneen la yaa ngi dégg waaye bu ñu suivre jàng dëgg-dëgg xam ne ndaw ñi jàmbaar lañu ci daaj mag ñi ñu ngi koy yéene indiwaat seen njëriñ macha Allah wala jërëjëf Serigne Mama Ndiaye loolu am na solo xam naa da ngay ñëwaat bu ko defee ñu bégalaat tuuti soppe yi bu ko defee bu ci kanamee tuuti sëñ Bassirou Sylla dina ubbi antenne bi bu ko defee rek ngeen mën a ànd ak ñun jotaay bi dina leen dugalal numéro bi incha allah rabbi waaw bu ko defee waaw nga woy sëñ Fallou rek bu ko defee ñu daal di waaw spécial plateau ay kon mu ngi noonu ay kon ca sëñ Fallou incha allah rabbi Sidi Fallou yaa xew a xew nang nu xewaale yow mal xiyaamati baayu mbeen boot nu yóbbaale Sidi Fallou yaa xew nu xewaale yow mal xiyaamati baayu mbeen boot nu yóbbaale Sëriñ Fallu yaa xew a xew nang nu xewaale yow mal xiyaamati baayu mbeen boot nu yóbbaale Sidi Fallu yaa xew a xew baayu Alaaji Baara baayu mbeen boot nu yóbbaale wàññi mulu te yàlla jumaa jee ëllëg Tuubaa jee ak wàllu naa jee wóor naa Kajoor fekk ëllëg Tuubaa jee wóor naa Kajoor yaa ma tàggale guru fama gis damay waaj topp ci kër diwaan yaa ma tàggale guru ba xaw ma aw naa fama gis damay waaj topp ci kër diwaan laaj fàttali doon te yàlla jum
jumaje barxadaku aje dem bagana Fallu ganal bayre motel jumaje kewalam jumaje aje agwalam dunaje wonna Modu Fadal tabbina ci géew bi Fallu ngir Yàlla nga sa barke Fallu ak wàllum du naaje Fallu ganal bayre tabbina ci géew ge ngir Yàlla ak sa barke agwalam dunaje Allah ji fallilo nanu sa xoodi layla mel ni gaay baylay Fallu ko ñàkk caay caay Fallu ganal bayre nan sa xoodi layla mel ni gaay bayla Cheikh Modu Fadal nanu sa xoodi laylay mel ni gaay baylay Fallu ko ñàkk caay caay nun si gilli ganal bayre nan sa xoodi layla mel ni gaay bayla macha allah jërëjëf Serigne Mama Ndiaye ci wolofalu Cheikh Mamadou Fadal bu am solo boobu macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu bu baax a baax mbooleem soppey Cheikh Mamadou Fadal yi nga xamante si macha allah ñoom it ñu ngi wéy di ànd ak ñun di jaajëfalaat bu baax a baax Serigne Bassirou Sylla mi nga xamante si moo nekk ci réalisation bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex mu mel ni ku dégg ni nga jàng xam ni macha allah tey ji ñu bëggoon a xam ñëw nañ ci njàngum démb xëy na kenn ku nekk xam na ni njàngum démb ak njàngum tey daanaka benn lañ modernisation yi xëy na jëmbul sonorisation yi am ak yi amoon bu njëkk bokkul woon ndax xëy na bu njëkk mag ñi buñ masaan di jàng ci ñaari haut-parleur rek la ñuy teg benn ampli takk seen digg ku mel ni Baye Ablaye Niang gis nga ko maanaam pas-pas boobee mag ñi daan jàngee ak pas-pas bii ndaw ñuy jànge benn la nga xamante si mooy différence bi mooy mag ñi buñ masaan di jàng bu ñu yuuxul bu baax xëy na li ñuy bëgg ni njàng mi war a génne du ñu génne donc yegg nañ foo xamante si ñun matériels yi nga xam ne moo am léegi daanaka boo fi tasoo rek mu dem fu sori kon daanaka soxlawul nga di ci kii noonu waaye pas-pas yi kon benn la macha allah tey jii ñu bëggoon a xam sëñ Mama Ndiaye buñ nee sëñ Mama Ndiaye rek xel yi dem ci Cheikh Mamadou Fadal lan moo waral loolu waaw li ko waral mooy cofeel rek cofeel daal macha allah cofeel boo xam ni mënuma ko sax a ab man bu ma déggee benn taalib sax ñu taalib ko ci keneen bala ma am jàmm dama ko wëlbati sëñ Fall indi ko ci sëñ Fall am na wooyu may jàng muy xew mu siiw loolu muy saa yu ma jaaxle sëñ Fall laay woo benn invitation bi ma soog na invité côté marché Ocass maa gars yi ñu ànd maanaam bi ñu jógee tëri bi yegg ci escalier yi rek la loolu ne sama xel barke alxuraan nga xam ne daal da ngaa dox ba mu yàgg rek damaa dox di yàgg mu dugg ma rek mu mel ni image bi daa ñëw si waaw voilà bi mu demee nag ba noonu amaat tam ma fàtte woon woy wi bi ma ko fàttee ñëwaat ci kër gi am na ku ma ko duppee ñu di ko wax sëñ Fall sama doom la bi ma ko yoree nii di woy nag ba digg yàgg rek di ko nax muy jooy ma di ko nax ba digg yàgg rek loolu dellu si waat sama bopp saa yu ma jaaxlee Sëriñ Fall lay woo ndeysaan baa yu bàyyi Karim sama sang baat ndeysaan tey wooy woowu sëñ Jenne dem na ba tijaan yeeg bi groupe bu ñu bokk am na ku ci dugal koo xam ni bokkul ci yoonu taalibi Seex la day jàng loolu wooy da ko def sëñ Ibrahima Ka lañ koy wax ndeysaan wallaahi asim daan koy wax émission bi xam naa mi ngi koy war a seetaan incha allah bari na ndaw ñoo xam ne tey ji macha allah da nga koy jàng woy wi siiw waaye dëgg-dëgg woy gi sëñ Fallu moom man ni may dëkk sax jaaxal na ma macha allah tey wooyee naa ko noonee nag sëñ Jenne sëñ Fall wooyee naa ko ñu ne leer na gars yi waaw loolu nag cofee la ko danañ ci ñëwaat léegi macha allah bu ko defee rek kon xam naa sëñ Bassirou bu fekkee kii na rek mën nga ñëw ubbil antenne bi affiché ni ñun numéro bi bu ko defee rek ñu ànd ak auditeurs yi dana ci am solo bu baax a baax tey jii ñuy di fàttali rek yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam ñu dalal ki nga xamante si rek mooy Serigne Mama Ndiaye sëñ Mama Ndiaye moom Cheikh Mamadou Fadal waaye bu ko defee rek di nuyu bu baax a baax soppe yi xarit yi wala yi fu ci waaye mën a nekk rek jamono ji ñu ngi lay jaajëfal sëñ Mama Ndiaye kenn ku ci nekk xam na ni en tant que jàngkatu xasida yàlla dogal nga nekk fi nga xamante si mooy Touba féete fi di yëngu ci xasida yi xasida yi léeg-léeg njàng mi dina am ay jafe-jafe ndax sëñ Mama Ndiaye mën nañu fàttali benn bis boo xamante si xëy na dund na jafe-jafe pire boo xamante si moom du mas a jóge ci sa mémoire ci sa wàllu carrière waaw bari na xam nga àdduna naqar ak bànneex fi tey
inna laa maa saabiriin la suñu borom wax. yàlla ñu ànd. xasida nag ku koy jàng muñ rek. la war a àndal. ndax da nga bëgg loo amul. kuy jàng xasida xaaj ngeen bas na koy leeral yàlla na nga koy nuyu. incha allah fi yàlla gën a bàyyi. mu ne ni ñuy def footballeur yi nga xam ne bu ñu waree footballeur lu leen war a empiécer seen bopp rek dañ koy dindi. bu ñu soxlaa xaalis dañ leen di gaaw jox xaalis. dindi pression bëgg ñu gën a concentré wu ci li ñuy def. loolu jàngkatu xasaayit bi war na ko mën a am. waaye nit bu dee day liggéey ci boppam te njàngum xasaayit liggéeyu bopp la ndax toujours yaa ngi fent loo bëgg a bégale nit ñi. boo soñoon boo jàngee lii ba digg yàgg ndax kiy déglu li koy dimbali seen jenne bu déggee lii ba digg yàgg mu dégg leneen. kon nag li lay may loolu war naa mën a doon conscience tranquille boo xam ni toujours rek li lay mën a dimbali loolu mënu mën a am loola mën a satisfaire ci lu bare xasida nag ku ciy jàng ak muñ la war a àndal ndax sëñ bi du ànd ak ko ñaaw njort du ànd ak ko yàkkamti incha allah waaye boo nekkee ci moom kennal ko te muy dëgg li doon ay tànt ci àdduna yëpp benn jàngkat rek mënu koo jàng déedéet te képp ku ba lépp jàpp xasida yi te muy dëgg du ñàkk bis nu baas tanga tax dëgg la macha allah tanga tax loolee nag dalay doy sëkk mbubb ak tubay nga kennal sëñ Tuubaa xam ne sëñ bi la def nii tollandal nga tollandi fii lu mat a yokk sa jëm rek dana ko yokk bul perte sa dignité bul perte sa valeur bul dem fu lay jëppee bu ko defee fu ñu ko bëggee bu mettee na nga muñ bu neexee na nga muñ ak mépp bu la ci sëñ bi cërale woon benn programme na la doy sëkk macha allah mbubb ak tubay da nga xam ne sëñ bi la jox boobu programme lu mat a yokk sa jëm dana ko yokk dëgg la nangum dogal bi ci tege lu yàlla def nit mu neex la te sa bopp rek ñor la macha allah loolu am na solo macha allah su ko defee rek di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek ñoo ngi topp ci internet bi xam naa nee naa la incha allah rabbi ca kanam tuuti rek di ngeen mën a ànd ak ñun waaye di jégalu bu baax a baax ñi nga xamante si ñoo ñuy woo ci wàllu téléphone beeg yooyu ñu ngi leen ci jégalu bu baax xam naa heure bii du ma mën a décrocher téléphone xam naa ñu ngi jombul ñu ngi wéy di seetaan li nga xam ne moo di émission bi tamit macha allah dana ci am solo. di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si ñooy suñu autorités yi ñoom it wax dëgg yàlla nga xam ne mooy diggante sapeur gendarmerie ak mboolem policiers yi nga xam ne ñoom it ñoo yore suñu wàllu kaaraange ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. tey jii sëñ Mama mu mel ni wax nga ko xëy na koo xamante si jóg nga ngir soobu ci xasida yi am na comportement ak digne ak valeur boo xamante si moom nga war a jiital ci sa bopp ba pare door a jublu ci wàllu xasida yi tey jii jafe-jafe yi bari na ci wàllu njàng mi. maanaam jafe-jafe yi bari na ci secteur yëpp nag rawatina ci wàllu njàng mi ndax jotaay bii buñ koy amal rek faaw léeg-léeg day baax ñuy génn yenn jafe-jafe yi nga xamante si mooy jàngkat yi di ko dund ndax damay wax ni dinaa ca ñëw léegi mooy daayira bu mag bi nga xam ne moo di daayira Mawahibou Nafih kenn ku ne xam na ni ñi nga xam ne dañuy yëngu ci geneen wàll gi sax dañoo am ñoo xamante si ñooy dox seen diggante gouvernement bi ba nga xam ne yennat yi day mën di ñàkk ndax tey ji sëñ Mama bu war na dem tey fu mel ni Europe wala mu war a dem fu mel ni France wala fu mu ci mën di doon à l'extérieur tey da ci sonn dem di lijjanti ji ay visa ak yu mel noonu pourquoi pas jàngkat yi waruñoo mën a am ñoo xamante si ñooy dox seen digganteeg loolu ba mën leen a wutal ay passeport diplomatique nga xam ne fu ñu bëgg a dem ci monde bi dañ fay dem parce que sëñ Touba fi ñu toll nii monde bépp foo dem fekk ko fa foo dem ci monde bi fekk fa sëñ Touba kon nag loolu bu amee war nañoo mën a fexe ba créer ay yoo xamante si ca yooyu yaakaar naa jëmbul jàngkat yu mag ñi ñu ngi koy bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo yore daayira bu mag bi nga xam ne moo mbooleem jàngkatu xasida yi sëñ Mama ndax daayira boobu nga xamante si moo daayira Mawahibou Nafih tey ji est-ce que sëñ Mama bokk na ci biir daayira bi ñu ngi ciy yëngu waaw dafa am ñaari daayira Mawahibou Nafih boo xam ni ku ñuy wax sëñ Modou Mbaye moo ko jiite suñu Mbaye mu Sëriñ Fall ñoom nag yàlla dogal nañ def nañ ay recherche ba am nañ seen récépissé bopp boobu daayira benn bi am na récépissé bu ñu moom daayira Mawahibou Nafih bi ñu miin nag yëngu gu ma ni am na récépissé ndax man mi wax ak yow demande naa ñaari yoon ngir invitation waaye xaw naa jafe trop pour bëgg a dem damaa mujj benn daayira bu nekk état ñu daayira PISA fi ne sax seen groupe boobu ci lañ bokk ngir xëy na bu fekkee yaa ngi jëflanteek ñoom ci wàllu collaboration ak yooyu buñ demee ba soxla la fa carrément daayira bu ñu dee invitation duñ ko résister bu ñëwee ndax dañuy gis ni kii kuñ soxla lañ foofu macha allah ci buntu yooyu la ñu mujj jaar tey daayira boobu ngay wax yàlla dogal na bokkuma ci kon du ma ci mën a sori dëgg ndax jànkatu xasaayit la mënu maa génn sama bopp ci jànkati dëgg la mais nit bu fekkee mënul bokk ci mel ni mbir tay génn ci suba lu muy dugg da koy seet dëgg la samay kilifa ko jiite samay nijaay sëñ Amadou Ndiaye sama kilifa ñoom ñëpp ña nga ci biir ñaaw lu ma seen doxin mi ngi rafet
mais comme nit laa ko xam ne xawma arrière te lu ma xas engagé dama ciy dugg bëgguma dugg tey génn suba loolu rek moo waral ba léegi macha allah ma dugg ko ba daal macha allah moo tax xam naa pour gën ci xuus du mën a yomb du mën a waaw yomb ndax ndox mi damay macha allah noonu nga wax noonu am na solo mu mel ni comme ni ñu ko waxee rek maanaam kenn ku ci nekk def ay recherche pour rien que pour xool say mbir fu mu gën a mën a jaar yoon ma gën a mën a améliorer da ciy am solo bu baax a baax loolu am na solo bu baax ñëpp ñaar ñuy ànd lu ci ëpp intérêt personnel lay doon kenn ku ci ne wax dëgg yàlla nag da ngay fexe ni sa côté baaxee rek mais pour mbooloo mi àndandoo tey bu nu état doon recevoir mun ñoo bokk recevoir ndoo ñun ñëpp déedéet pour man lu may ay visa loolu mënu joon dimbali waaye loolu tam sa njenne amuñu nëbboo dafa xaw a néew macha allah fii ne koo ci gis muy jóg di def ay démarches tam intérêt personnel moo tax mooy tax macha allah nag comme ab taal bu tëë tàkk côté bu nekk koy wane da ngay xool rek côté boo xam ne xëy na yow sa mbir dina ca mën a jaare ngay fexe loolu daal macha allah loolu am na solo patience rek nangoo xaar macha allah loolu am na solo tey jii ñu bëggoon a xam sëñ Mama Ndiaye roy sëñ Mama Ndiaye ndax depuis bi ngay door a dugg ci xasida yi am na koo doon roy wala da ngaa ñëwoon rek jël soobu sa yoonu bopp nii déedéet man bi ma jógee Kajoor ndax bi may nekk Kajoor di jàng booba teewul ma sax daal ji may jàng ma boo xawee waaye bi yàlla dogalee ma ñëw Touba gis Serigne Khadim ngi njàng mi neex ma lool sëñ Khadim ma topp ca di ko roy nga xam ni toll na ay temps ku ñëw di laaj si ay kasetam sax fu kaset yi toll wallahi asim moom sëñ Khadim def naa leen ku ñuy wax Mama Ndiaye ci gaaru si daal wax nañ ni ma xam ne ci kaset yi dara invitation bu ma sàmm dama ko daan enregistré kaset yi audio yi kaset bu ma si génne daan la wax kañ la ko génne ak lu kaset ba demee ak lam ci jàll sëñ Khadim noonu laa ko daan topp macha allah doon ko roy du question que nag bàyyi njàngam sëñ Xaadim ak yooyu waaye comme xaside yi toujours day doon liggéey boobu day gën di day continuation loolu mooy tax ñaar da ngay jàng ba di yàgg leneen dikkal la sa bopp te nit ki bu xasee di jàng ba doon responsable ci jàng ba li muy jàng xas intéressé ñaari nit ñetti nit ñeent mu xas di jàng ay kasetam ndax kaset bi ma njëkk a jàng 2008 ni ko sëñ Ibrahima mi waxee fexe naa ba recevoir lañ ko reconnaître nañ ko fay naa hologramme def naa ci hologramme dem naa bureau BSDA fay naa sama droit d'auteur ci boobu jamono boobu kayit yooyu mi man am naa ko bi ma tàmbalee bay génn gis na nag liggéey bi léegi war nañ ko mën a moderniser war ko organiser teg ko ci aw yoon ci laa waxtaan ak sama ménageur sëñ Matar Mbow ci laa tege loolu nag ci yoon tàmbali nag gis ni comme daaj yaa ngi intéressé nit ñi ma tàmbali nag di créer samay daaj ci bopp kaset yi nga dégg yëpp sama moom njàng yi nag lépp ba far ma wuy si daal nekk sama njàng macha allah moom daanaka nekk ci sa bopp dalay xaw a gën a doy ci ndiroy day métti kon daal ñu xam nga xam ne daal yow bi ngay door a dugg ci njàng mi xëy na jombul yaa ngi doon bàyyi xel ki nga xamante si mooy Xaadim Gueye waaw sëñ Xaadim ndax moom nga daan aw nii déet awuma ko woon sax man maa ngi daan aw ko ñëw sëñ Ibrahima Thioub sëñ Ibrahima Thioub maa ngi koy nuyu sëñ Ibrahima Thioub daa am rek sëñ Mara ndeysaan waaw sama kilifa sama jëwriñ ci xasida yi macha allah ci def defu yàlla moom rek laa ma sa àndal ci jàng wax naa ko fu mu ma invité ci àdduna benn yoon la ñu sa ànd sëñ Ibrahima waaye ànd ba rafet gu mu rafet nawloonte am ca yëgante am ca jàpp ci am ca moo waral fu ma toogee ci plateau télé mbaa rajo ni sëñ Ibrahima laa doon àndal ndeysaan waaye benn yoon la ñu sa ànd ci àdduna à part sëñ Ibrahima moom wax dëgg yàlla àndaatuñu woon ak keneen di ko aw sëñ Ahmadou ñoo dëkk sëñ Amadou Ndiaye mi sama baay yaroo ci kanamam daana def léeg-léeg bu daan dem ay jàng di ma yóbbaale waaye jëmmi aw moom Ibrahima laa ko daan def Ibrahima waaw noonu la demee waaw macha allah loolu am na solo awu ndax tey ji roy ab jànkat yomb na soit am na ay jafe-jafe ni ma gisee nag jamono ji xëy na modernisation yi waaw xaw na waroon na ak bu jëkkoon ndax doy na sëkk rek ci roy nit ki maanaam di inspiré wu ci kasetam ba dégg ko ndax doy na sëkk ci noonu wala nit ki boo ko day roy moom war ngay di ànd ak moom di jaxasoo ak moom déedéet am na ci ñoo xam ne danañ ànd ak jànkat bi ki toog àndul ak jànkat bi leen gën a dégg kañu roy toujours nga gis ko léeg-léeg nga génn ci dëkk bi gis ku roy Xaadim Gueye mbaa Mara wala Xaadim Kebe ñooy gën a dégg ñuy sës parce que ki fi déggéewu wéet la ko loolay jaral na muy concentré woo kii ànd ak jànkat bi du ko tal ki la nga ànd ak moom sax ñaara te teewlu mu jàngam dëgg-dëgg dalay jafe parce que toujours yéen a ngi ànd incha allah roy nag dafa metti ndax roy bu xasee am yitte day daal di am xaa yitte dëgg nga koy jox dëgg nga koy daal di jox moom dana jaral jël son yi di ko def waaye boo dee ànd ak moom sax loolu doo ko teewlu ndax boo dee ànd ak nit ki di ko jàppale ci aw ba ngay gën a tal ci bàyyi xel ci macha allah léegi nag boo wéetee ni ngay concentré woo ci ay kasetam ak ay son yi
ak yamuy def yaay ëpp jot ki sës ci moom di am loolu mooy seen différence yi ñaar macha allah waaw noonu des fois damay gis ci maanaam wàllu njàng mi xam naa di nga ni jenn moom ku ba yow sa émission bi moom bëgg naa ko man dama bëgg mu invité jàngkat saa yi mu nekk ci biir jàng nga di ko laaj jàng bi baax na lool waaye laaj bi dafa baax des fois da ngay gis ci biir jàng bi léeg-léeg day am baas yoo xamante ne si buñ ko baasee day am ñoo xam ne dañuy ne ci ginnaaw nga xam ni ñooñu dañ naan xaw ma ni la ñuy tudde ay kàkk des fois damay dégg ndax ci li tax may wax loolu dafa am benn jàngkat bu ma ci mas a wax loo xamante si dama koy bàyyi xel ba tey ko ca kooku jàngkat bu siiw la koo xamante si tey bu ma la doon diw la ku la jege la nga xam ko waaw damay dégg mu naan ay jamono de man sëñ Jenne bi ma naan tàmbalee jàng bu nee nan jox diw da ngay dégg gars yi naa kuy kooku waaye dem naa ba mujj bu nee nan jox diw ñu ne diw moom macha allah daal di nan jige si nee na ci laay door a xame ni man maa ngi bëgg a nekkub jàngkat est-ce que tamit ñooñu jotul tamit ñu di leen sóoraale ci wàllu jàng bi ndax dañuy léeg-léeg dañuy wax ni ñooñu ay soppe lañ mais léeg-léeg dañuy jaxase wàllu njàng mi ci wàllu maanaam jëllie xeetu mel noonu mooy ñi nga xamante si ñoom la ñuy wax naa dañuy faral di samp ak yooyu noonu tey jii bu fekkoon am na conseil yoo xam ne yaa ngi koy jëme ci ñoom tey loo leen di wax waaw ñu tegaat yi fii ci aw yoon am naa ci ay xarit naa cee woo kenn ba mu ñëw ma ni ko nit bu baax lépp jàpp mel ni mbir lam jàpp da koy fonk te am ful la di toll nii koo àndal mu nar laa yàqal te seetli ko teg nga ne dégg ndax mbir boo baax lépp di yàqal nit ci seeni nelaw am ci ñëw am yéene teewlu la nga ànd ak ñoo xam ni dañ ko yàq loolu daaw yoon te lu wota tege ci aw yoon macha allah kon na nga xoolaat sa mbir te organiser waat ko ndax dëgg boo ko xësee samp mu naa ma ni ko di ànd ak nii ci dëgg ku la baat boo léegi dana ñëw ndax dëgg ci la baax dëgg la ndeysaan mas naa koo laaj ne kenn ci ñoom ñoo ñaan li nga leen di bàyyi xel mooy xam ne yow li nga nekk mënuñu la cee reene xam ne da ngaa ba lépp la xaaj ngay waxoon rek nit ki lu mu yor kër samp ca kër yor ca njaboot du ay fo ca moom ay fo ca nga koy defal mbaa koo ko defal mu gisee da nga cay fo bu ñëwee day am fu lay kii kat day fo du ma ko def la li ma koy def ndax mbir mu ne daal da koy bëgg ba noppi gëm ko ba pare yow mi koy def am na ñooñu nag ba nëgë ni ñii di jàng kese kat ba nëgë ni am na ci jëm yu yàlla bindee ñoo xam ne moom jàpp na ni moom ñu jëmul fenn la léegi nag da nga leen di wan ni doo leen jëlee ci seen gëm-gëm mais da nga leen di wan ni man maa ngi fenn fii laa nekk rek macha allah loolu am na solo dinañ ci ñëwaat ñoom xam ne ñu ngi fenn dinañ ci ñëwaat léegi xam naa bu ko defee rek nga ñëwaat ak ñun ci benn kii rek benn wolofal rek waaw sëñ Fall rek waaw macha allah waaw Issa Diop moom macha allah jubóog yàlla ci kun doon nu bàyyi ba maam daa sëñ Fallo maa ngi baas mooy borom bindek saa jubóog yàlla ci kun doon nu bàyyi ba maam daa sëñ Jile maa ngi baas mooy borom bindek saa jubóog yàlla ci kun doon nu bàyyi ba maam daa sëñ Fallo maa ngi baas mooy borom bindek saa jubóog yàlla ci kun doon nu bàyyi ba maam daa ay sëñ Modou Bousso Dieng mooy borom bindek saa mami sëñ Jili Fallu Masawa yàlla def ko borom aliya mooy mbër wuru su du xande yàlla def ko mooy borom aliya mooy mbër wuru su du xande sëñ Falilu ba mu ayee dafa neex réew mi mépp far naa mu bégal na ña doon jooy tanaa de réew mi mépp far naa mu bégal na ña doon jooy tanaa de sëñ Falilu moo di dex gi ma maan dal te moo di salwe moo di jant bi leeral rijal yemoo foo di sawe mo di jant bi leeral rijal yemoo Sëñ Falilu mooy ka fekk suukar kër gu xëy ta taaloo ak jaaxle Sëriñ Fallu moo jubóola mooy fekk suukar kër gu xëy ta taaloo
Sëñ Falilu laa na biir teelewet yow wul lool di njal xolo moo gën a rëy weewu am bu ko ñaar yàlla def ko mooy góor Allah kay ma wax la ka toog wuutu Fallu man suti Seex Ibrahima indiram ci kër ndaa kay ma wax la ka toog wuutu Fallu man Allah suti Seex Ibrahima indiram ci kër ndaa Seex Abo Baraka mooy ka doon nu baayam Seex Ibrahima magam moo di yaara mooy ka doon nu baayam Seex Ibrahima magam moo di yaara Seex Abo Baraka mooy ka doon nu baayam Seex Ibrahima magam moo di yaara mooy ka doon nu baayam Allah Seex Ibrahima magam moo di yaara Masha Allah Bismillahir Rahmanir Rahim Bismillahi Malikil Khadim ay tambule man Khadimul Khadim Bismillahi Malikil Khadim Khadim ay tambule man Khadimul Khadim Bismillahi Malikil Khadim ay tambule man Khadimul Khadim Bismillahi Malikil Khadim Malikil Khadim ay tambule man Khadimul Khadim wa ba'du man Musa kalamullah ay bëgg way Alhaaji Fallu wa ba'du man Musa kalamullah Alhaaji Fallu ay bëgg way Alhaaji Fallu Seex Fallu ngir sant ak xamle mbirum Alhaaji ñépp xam ni moo yayoo jumaay je Seex Fallu wa ba'du man Musa kalamullah Alhaaji Fallu ay bëgg way Alhaaji Fallu Seex Fallu Seex Fallu naa dil nu ci mboot yeg may bul nu toppee sunu bon geek mooy Seex Fallu wa ba'du man Musa kalamullah Alhaaji Fallu ay bëgg way Alhaaji Fallu Seex Fallu yokkal ma fan wi ba mu wey jéggal ma tey yaa yor seeni baat ubbil ma Seex Fallu wa ba'du man Musa kalamullah Alhaaji Fallu ay bëgg way Alhaaji Fallu Seex Fallu wallahi man dolliku naa ak wóolo akum rafet njortu ba far wakiirlo Seex Fallu wa ba'du man Musa kalamullah Alhaaji Fallu ay bëgg way Alhaaji Fallu Seex Fallu teggul ñu tiis yeeg nattu yeeg balaa
siyaare sol baraya Falilo Babdu mal musakala mulaye Alhaji Falilo may bëgga way Alaaji Fallu laye Cheikh Falilo teggul ñu tiis yeeg nattu yeeg balaaye babul la dee siyaare sol baraya Falilo Babdu mal musakala mulaye Alhaji Falilo may bëgga way Alaaji Fallu laye Cheikh Falilo woy wi dinaa ci boole ay tagga ki ñaan ndax yàlla dellu nu musal ci ku ka ñaan Falilo Babdu mal musakala mulaye Alhaji Falilo may bëgga way Alaaji Fallu laye Cheikh Falilo mbirum xilaafaam diggam ak waa Maka lay bëgg a wax ba kenn du sikki saaka jërëjëf Serigne Bassirou Sylla ci son bu am solo boobu di clip boo xamante si macha allah mu mel ni sëñ Mama nga déglu clip bi sa xel dina am fu mu dem macha allah. sori lool sama xel sori lool vraiment. xel sori xëy wane rek ni ne ci lu baax rek am solo tey ji yàlla na yeex dem mënta ñàkk ay lii tey bu fekkoon dem am na bu ñu ko tegee yaakaaru na ndeysaan. seen xaay ngi waxoon nag buñ sañoon luñ fi bàyyi ci ay œuvre rek ay woy ak ay clip macha allah. luñ ko fi mba rek bu ñu sañoon doyut doyul. lii après macha allah. loolu moo indi loolu muy clip bu yàgg boo xam ne sëñ Bassirou Sylla mii moo ko tourné enregistré son bi waaye jamono yi mu génne moom sax def na ko jël am na ci bis boo xam ne fajar la moom sëñ Bassirou ndeysaan. ni man daanaa dégg nga woy sëñ Fallou waaye lii nga woy sëñ Fallou mosuma gis wallaay ndeysaan dëgg la dëgg la. yéen a joojee rek kon la ko ci yàlla fayee macha allah waaw macha allah di lu am solo mu mel ni tey jii kenn ku ne xam na ni sëñ Mama depuis bi mu dalay génne ay clip yàgg na ndax clip yi comme ni nga ko waxee nii da ngay toog rek inspiré wu yàlla dogal benn image ñëw ci yow wala lu mel ni benn woy ñëw ci yow rek nga daal di inspiré wu daal di koy bindal sa bopp woy ko te boo ko woyee macha allah kenn ku ne xam na ni li nga xamante si woy nga ko fii moom nee naa la ndaanaan dëgg-dëgg maanaam bu dégloo woy rek day xam te it am na ku ma toogal xam naa yow fekkulu fa sax waaye di ñu ci profité woo di ko siyaare muy soxna Khady Ndiaye daf maa wax ni ma jenn ma ne ko mu ni ma Mama Ndiaye ma ne ko mu ni ma li muy woy nekkul woyi ko ne moom loolu la ma wax boobu maa ngi moom ñi ngi toog fële ci ngaay mu ni ma koy expliqué xëy na déglu na sam njàng te it xam na bu baax fi ngay woyee tey jii ñu bëggoon a xam tey jamono yi nga xamante si yaa ngi génne cassette yi ndax day am ay répétition yu muy laaj wala am nga kuréel type boo xamante si xëy na yow foo yëkkatee rek automatiquement dañu xam fa nga jëm wala am na ci kaw daanaka foofu lañ doon répété cassette bi waaye ñun répété ngeen yàlla daf noo dimbali ba xam nga ñu déggoo rek ñoo xam ne li ngay def sax ñoo la ko gën a bëgg am ci yow ay yéene daanaka man lu ma daaj lii nga gis yëpp woy yi ma dab yëpp sax damay jékki-jékki jàng bi di yàgg ba def dara rek bu defee bu mel ne si xaalis damay kaañoo naa génne fi dara de ndeysaan waaye dañ koy awari fii marché boobu déggoo moom lanu yàlla defal ndeysaan fi ni nii woy surtout woy yi mooy woy sëñ Fallu la damay ñëw sax léeg-léeg man ma ne leen ban répété ñaar yoon waaye bu répété ñaar mbaa benn gars yi danaa ma doy na nañ ko jàngi ndeysaan parce que alxuraan tamit ko jàngi bu génnee ñëpp apprécier lii waral loolu nag mooy ak déggoo mbirum clip yi yaakaar naa doon nga ko jot a coos muy pour nu may def ba woy clip yi wala naa laaj bi waaye daanaka dama déggul ni ñu ko waxee pour nu ñu koy enregistré rek yooyu maanaam li ma ci jublu woon mooy clip yi nga xamante si suñ borom dogal na nga di ko tourné waaw tey jii kenn ku ne xam na ni génne clip xaw naa doon loo xamante si lu metti la tey naka ngay def bay réaliser say clip waaw réalisation yi am na clip bu ñu tourné daaw ci koor daaw gi ku ñuy wax Ousmane taalibi Cheikh la moom moo ko jël en charge Thiès tourné nu lépp defal nu ko at yi Serigne Fall leer na gars yi keroog ñu ànd dem Thiès yàlla dogal fa la ñu fanaan moo nu yendoo fanaanoo financé lépp bu dee clip bii sëñ Bassirou Sylla tourné sëñ Bass
dañ koo ameel bor moom mën nu koo fay ci kaw suuf. ay ndeysaan man bu mu duggee ci place bi lu fi yokk sax dama koy xeeb. ndeysaan ngir yéeneem ci sëñ Tuubaa. waaye yéeneem ci Alaaji Fall. xam na ni moom taxawaay ba li ma am sëñ Modou la waaye du moom. dëgg la dëgg la. kon nag. kilib ak ni mu méttee. sëñ Bass fi ñu jaar sëriñ Fallu rek laa koy bàyyi. mais kilib daal ci gàttal sëñ Jenne yombul. kilib moom bu normal da nga ci def lu ma 150 mille. dina metti macha allah jëm kanam. ma en tant qualité kilib bi tam. pour bu da nga bëgg a def kilib boo xam ne télé boo ko présenté ñu teg ko daf lay jaral tam. sama kilib bii ma mujjee def de loolu daj naa ko ci. waaye nag gis naa li ma apporté. macha allah muy lu am solo kon su ko defee rek di ñaan bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di soppe yi ak xarit yi wala rëy ñëpp rek ñu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne si rek moo di jànkat yi ndax nee naa la kenn ku ca nit ñi fi ñu rawante mooy ay soppe rek télé yi fi ñu rawante mooy ay sponsor ndax da ci am solo ndax xëy na clip yegg na foo xamante ne si ci moment bi bokk na ci li nga xamante ne si luy lancé ab jànkat loolu nit ñi xam waaw bokk na ci li nga xamante ne si luy lancé ab jànkat ndax bu njëkkoon doog mën a sañ jenne da nga daan def cassette pour son nit ñi di ko déglu jamono jii ñu toll nag jamono image la image la waaw da ngaa war loolu de présenté ko nit ñi ñu gis la ñu gis ko parce que nit ñi bu la dul gis ñaar pour ñu xam yaay kan du yomb du yomb dëgg boo gisee ñu bëgg Instagram suñu Instagram yëpp suñu chaîne YouTube yi ba ci TikTok yi yëpp ñu bëgg muy dox nit ñi lu ñu gis rek lañ xam dëgg la jamono image la ñu ne léegi nag fu ñëpp yi daje muy am penc da ngay fexe ba penc moom ku la ko xool gis la macha allah jërëjëf sëñ Mama Ndiaye xam naa li ñu bëgg a laaj lépp bari na te it li ko waral mooy xëy na bari na fu ñuy bëgg a dugg waaye xëy na waxtu wi mooy xaw a xat waaye ñu dugg ak sëñ Mama Ndiaye ci li nga xam ne mooy ay programme am sëñ Mama Ndiaye ak say programme ndax programme yi da nga am ci loxob koo ko teg nga xam ne moom moo ko géré tey ku bëgg a ñëw ngir nga jàngal ko day ñëw directement ci yow wala da nga am manager wala da ngaa am ñoo xam ne ñoo géré programme yi daal li ma ci waaw man am na staff boo xam ni toujours ñu ngi jokkoo ak ñoom manager it am nañ ko mi Maxtaar Mbub mi nga xam suñu Maxtaar ñëw waaye Maxtaar jamono da ko gën a tasaare léegi ci dëgg-dëgg ni muy war a gérer liggéey bi day jafe léegi lu ci ëpp daf may woo rek ni ma daal comme liggéey bi agsi na fii te jot gi mayetul yu bari léegi doxalal rek moo tax dëgg-dëgg liggéey bi teg nañ ko ci ay loxo nag parce que métier boo ko yoree da nga koy valoriser parce que nit ñi xamuñu waaj leen xam xamuñu waaj leen xam dafa am ku ñëwoon ci génn kilifa ni ko man ne sama kër gi dama ko bëggoon def nu yemamaay rek kilifa googu ni ko bu yeggee yàlla may la wërsëg boo ko mën a defaree ba mu rafet de na nga ko defar ba mu dëppoog jamono macha allah ni ko xabru yii ñuy siyaare de xabru bi ci gën a xoy gën a rafet lañ fay sànn duñ ko sànn ci xabru bi nga xam dëgg la bu moom la ne la jamono dafa koo xam ne sëñ Jenne nit ñi lépp loo valoriser wu amuñ ci soxla dëgg la boo dàqoon a jàng ñëpp di toog fii di jàng di xotte ko bay bëgg a dee duñ la faale sax mbaa ba loroon na ñaan dërëm la ñuy sànni dëgg la loolu nekk ci mbir te mënoo ko sax te teg ko fa nga ko war a teg organiser ko ba ko koy soxla sonn ci boo ko koo ko defal mu yëpp dëgg la lii rek la macha allah loolu am na solo loolu am solo macha allah bu ko defee rek di nuyu bu baax a baax gars yi nga xamante si ñoom nga àndal ñoom it wax dëgg yàlla xam na ñu nekk ñoom it ñoo xamante si wax dëgg yàlla xëy na jombu foo na bërët ñu ànd ak yow sëñ Mama Ndiaye kuréel doon na loo xam lu xaw a jafe la ndax tey yàlla dogal nga ànd ak ñoo xamante si ay kilifa la ñi ñuy gérer seen i kër tey boo nee bërët ñu topp sa ginnaaw mu mel ni après teraanga dina war sa diggante ak ñoom sëñ Mama Ndiaye tey ji ay programme am ndax dañ koy engagé ndax dañ koy fay soit ay déplacement am daal ci yan condition lay déplacé wu tey waaw tey ku bëggoon nga fanaanee ko guddi ndax guddi gi da nga am foo ko fixé nga ne nangam lañ may fay wala ci communication waaw day am ndax mbir boobu ab liggéey bu fekkee da nga cee nekk da nga koy réglementé da ngay baloo ay nit seen i yitte deuxièmement lii moom nga opté pour def ko daanaka muy si liggéey bu boobaa da nga koy teg ci aw ku la soxla kat oto bi nangam la bu ñu jàngee ba noppi kat nangam lii dañuy maslante ak yow ndax mbooloo mi ba seen lépp ñëw ànd ak ñun bu ñu paree kenn ku ci ne ñu war laa jox loolu bu mëntu óotal sa liggéey itam mën laa satisfaire boo soxlaa saabu sax mën la ko jëndal macha allah teg parce que yi jéemuñu koo fayeeku waaye it ñi koy fay mënuñu ko fay ndax kenn mu njëgam liggéey bu ne dee tege ci yoon ñu mbooloo ma ngay àndal teg ko ci fi daanu kat daal gënul nag dëgg la macha allah sëñ Mama Ndiaye ndax am na ay matériel boppam yoo xamante ne si tey fu ñu ko engagé rek moo ànd ak moom dem waaw yàlla dogal na nag ñun bu ñu dooree ba dox lu sore ci lañ jënd suñu sonorisation boobu bokk nañ ci jànkat yi ko njëkk a am macha allah mais rajo yor ko dafa metti
ginnaaw bi lañ jël matériel yi am fu ñu ko dugal am benn animateur boo xam ne ko demee nekk sëñ Amsatou Ndiaye alali sëñ Fallou fu ñuy jëmee programme rek moom lañu sëñ Xaadim mi yor na matériel boo xam ne moom it fu ñu ko soxlaa dañ koy woo macha allah waaw loolu rek la loolu am na solo bi daal ñu ngi bëgg daal sëñ Jenn muy gën a dox incha allah di gën a dox incha allah rabbi danañ ci gën a ñëwaat ci lu yaatu mu mel ni waxtu wi xaw nañoo dab wala da ngay ñëw ñun ci benn kii rek sëñ Fallou waaw ci sëñ Fall rek bu ko defee bu ñu dellusee daal de di kii incha allah rabbi waaw bu beneen yoon ñu gën a yaatu ay ma jaaxle Sëriñ Fallu laay woo Sëriñ Fallu baay baay kee sang baange ayuma jaaxle Sëriñ Fallu laay woo baayu baay kee sama sang baange Sëriñ Fallu mooy jantu njollo tax na fu nay leer Sëriñ Fallu mooy sama ndaay sang baange ayuma jaaxle Sëriñ Fallu laay woo baayu baay kee sama sang baange mooy baayu Mamor Sëriñ Fallu baayu Idaali Sëriñ Fallu baayu sëñ seen sang baange mooy Baye Mamor Baye Mamor Baye Idaale Baye Sëñ Seex sama sang baange roy dunu roog piir Sëñ Fallu gaa yi ne leen kaar Sëñ Fallu gaynde du Baay Sëñ janaa sama sang baange roy dunu roog piir gaa yi ne leen kaar gaynde du maasum janaa sama sang baange Modu Fadal la Fallu du seen maas Sëñ Fallu moo tax ma am saas Sëñ Fallu moo di borom sang baange Fallu du seen maas moo tax ma am saas moo di borom xaase sama sang baange Fallu du seen maas Sëñ Fallu moo tax ma am saas Sëñ Fallu moo di borom sang baange Fallu du seen maas du seen moo maas tax ma am saas moo di borom xaase sama sang baange yaay jant tey weer yaa nu tereere Sëñ Fallu yow Sëñ Fallu waayam durus sama sang baange yaay jant tey weer yaa nu tereere yaa nu tereere yow ku la waayoo durus sama sang baange Fadal la yow ku Sëñ la Fallu waayam durus sama sang baange yow ku la waayoo durus sama sang baange Sëñ Fallu yaay ki ma doole Sëñ Fallu yaay ki ma siiwal Sëñ Fallu yaa ma jàppale sama sang baange yaay ki ma doole ma doole yaay ki ma taxaw ki ma wax yaa ma jàppale galas sama sang baange Modu Fadal la mamma te nga ñaan Sëñ Fallu Yàlla mu may noo Sëñ Fallu yàggle yàgg sunu sang baange Mamba te nga ñaan Yàlla mu may noo déglu Sëñ Fallu sama sang baange Modu Fadal la soror ban na lampu faale dani sa baay Ibra Faal la ngi noonu bannu naa lampu faale lampu faal dani sa baay Ibra Faal la ngi noonu Seex Modu Fadal Mbàkke man way naa la bàkk naa lay lay le la safoo naa la Seex Modu Fadal way naa la bàkk naa la sama daala Seex Modu ma ngi seetlu Mbàkke man way naa la bàkk naa lay lay le la safoo naa Seex Modu
Cheikh Modou Fadal jant ba fekk na lëndëm gàddaay suux na soqi leen mbir fee lëndëm gàddaay na soqi leen mbir wallaay ndeysaan bi di suuxi leen bër feeñ na kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal kooku mooy borom di ndeysaan macha allah suñu waa ji maam nee naa la ku ko ñam rek dootoo ko bàyyi waaw loolu moom yàlla def na ko te it yàlla dafa dogal ñun moom it ñu comme ni ñu ko waxee waaw suñ Fallou mooy suñu lépp ñun macha allah nee naa la keroog bi may am sama tu tànk boobu ma koy tudd yaakaar naa keroog yëkkati nga fa baytu am solo macha allah du ma ko fàtte benn yoon yal na yàlla defal lu jàmm rek ci barke Cheikhul Khadim waaye nag bëggoon naa nga laala nu tuuti ci ki nga xamante si rek mooy Baye Mama Ndiaye xarnu bi Baye Mama Ndiaye maanaam wala Mama Ndiaye eeru Baye Mama Ndiaye xam naa xam nga ko waaw waaye incha allah su ko defee rek buñ demee ba yëkkati jotaay bi rek ñu mën a mu mel ni waxtu wi daf ñoo daf ñoo dab xëy na li ñu xawoon a retard tuuti mën naa ne sax dugal nañ ci ba dugal ci lu kawe jort macha allah waaye jotaay bee ko woote jotaay Cheikh Mamadou Fadal moom noonu lay demee te nag macha allah su ko defee rek dañ leen di jox kii rek bu ko defee ñu tàggatoo buñ tàggatoo nag ba xaay yëkkati jotaay bi jot na nga yëkkatul nu tuuti ci Baye Mama rek ñu daal di koy kii incha allah waaw ndax waxtu yi moo nu xaw a kii xam naa jërëjëf sëñ Diène xanaa di la sant rek macha allah ak di la gërëm macha allah ci yitte ji ak bëgg gi ngay bëgg li ngay def waaw incha allah lépp dama wax nag ni ku nekk bëgg suukar war naa doon sa royuwaay moom mi bëgg suukar ma far ca dee waaw kon nit lu mu bëggul rek te deewul ci ak bëggam des na dëgg la barke Seexul Xadiim macha allah waaye bëgg gi nga bëgg li ngay def mën na laa yóbbu fu nekk ci yàlla incha allah man na xaw ma maîtriser damaa bëgg daal nit lu muy dugg di ko bëgg rek na ko bëgg dëgg la dëgg la dégg kon lii nga nekk mi média yàlla na la ci yàlla defal ndam yu kawe amiin ci amiin yaa barke rabbal Sëñ Fall amiin ci barke Sëñ Tuubaa sëñ Bassirou Sylla nag waar wi TV fu télé ak yàlla na ko raw amiin yaa rabbal amiin nu ngi woo ñëpp ci àdduna bi waaw di woo sawatina ñu dëkk Touba ñu sponsoriser émission bi lay ndeysaan ñu jàpp fii ci daara ji waar wi TV te xam ne sëñ Bass xam-xam baa ngi fi yitte jaa ngi fi man gaa ngi fi tubaarkaal giñ ñaa ci alxuraan bari waa nañuy jóge fii Touba di enregistré ci mbaa fu mu mën a dem basul seen morom dëgg la ku mel ne nag boo dëkkee ak moom war nga koo jox loxo te jàppale ko te taalibe bi sëñ Touba la lay ndeysaan parce que liggéey bi da ko jar lu ne day jël propre moyen léppam di ci financé alalam waaye liggéeyal sëñ Touba ak sëñ Fallu jàll na ko la dëgg la keroog bi muy produire sëñ Modou Bousso boobu ma la wax fii la ñuy jëlee ànd ak ñun dem ci Baye Obarkat Balay sa ndax moo woy bi def ci ay financement ak ay déplacement yoo xam ni li ma pas-pas bi ma am ma deful clip ñëpp di ko gis kon na nga xam ni waar wi TV daal ñu ngi ciy woo mboolem koy suñu sorti incha allah ñu abonné ci site bi te gën cee jàppale ñu te xam ne jàppale sa bopp la dëgg la ndax sëñ Bassirou mii kat mat naa jàppale ndax taalibe bi sëñ Touba lay lancé te liggéey bi muy def bëgg na ko lay ndeysaan di nuyu nag bu baax ñi ma àndal muy sëñ Ibrahima Thiam ku ne xam nañ tey jii la Daaru Salaam te léppam sëñ gaawan mu war caa dem ay mu bàyyi ko tawfeex bu sa ñëw fekk fii sëñ Ibnu Diop sëriñ Xaadim ak sëñ Paate mii ñu àndal ñoom ñëpp amoon nañ ay yitte sëñ Ibnu mii maa ngi ko fekkoon mu génn matériel la mbaaram fu war a dem sëñ Xaadim mi jógee voyage sëñ Paate mi génnoon waaye bi ma leen waxee émission bi ñoom ñëpp dañoo ba seen yitte dinaa wax nag ni àdduna lépp sàcc gën a bañ la nit gën a bëgg sàcc sëñ Diène bëggul ku ko yëg waaye nit ku ko yëg rek la bëgg dëgg la lii lu may defal def jàppee ma leen su ngóor dama leen a nawloo maa ngi ñoom dañoo nawloo te ba noppi lay ndeysaan ab ànd nag looloo koy yàq waaye man du ma ànd ak kenn dina toogal ci naaj ma toog ca kenn xam nañ loolu ci man dama lay nawloo dama lay seet si boo fekkoon ñu toog doo xam ku mag ci noonu loolu yàlla lëkkalee loolu nag lu jural lu def mu neex nit ñi kon suñu xol sedd na ñoo ngi ñaan ci àjjuma ji daal fii bu ñu fi jógee yàlla na yokk ba mel ni kenn sañ amiin ci barke Sëñ nga Tuubaa bokk ci journaliste yi dem international amiin ci yaa barke rabbal Alaaji Fallu amiin ci amiin yaa nuyu rabbal sëñ Bàcci Thiam mi nga doon tudd waaw léegi sëñ Bàcci Bàcci bu baax la tamit sëñ Modou Sène Afrique du Sud Argentine ñoo ngi koy nuyu moom itam macha allah sëñ Baye Assane Thiam Italie ñoom ñëpp ñu ngi doon jokkoo ak ñoom bii dina xamal ni bu ngeen duggee ab kii ci waar bi rek ngeen ko mën a seetaan incha allah sëñ ma soxna ma jigéen Guèye Amérique moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax incha allah sëñ Alsane bu Italie pizza moom it ñoo ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu suñu jigéen bu baax soxna Khady Siis émission bi nag ma may ko sama xarit bu baax sëñ Amet Lam ndeysaan ca Dakar Touba Kaas ba ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mboolem taalibe sëñ Touba yëpp incha allah sëñ Diène jërëjëf jërëjëf sëñ Mama Ndiaye kon xam naa dañuy yëkkatal
bayiti gàtt rek ci Baye Mama Ndiaye bu ko defee sëriñ bi noo ngi lay dagaan faqir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp lu la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi incha allah moonu joxaan la nu yoroon dootuñu def nanu defoon xanaa yëgoo ni yanu nan sarax nu naatal xarnu beey gisunu yaay tanoo ngi raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boonu ngal la daaramul nu mboolem xarnu bee naar yaa ngi alwaan naka xaar seex bun xamoon dellu fajaar kenn tolatul loo joxi naar sëriñ bi geesul xarnu beey salaamun aleykum sëriñ Rakimak Omar Kan sa donga ngi lay jaal sama salaamun aleykum sëriñ Rakimak Omar Kan sa donga ngi lay jaal sama Cheikh Modou Boussa résultat yi may bëgg a xam leeti fii yaway nekk seedeem di yàgg ak sama salaamun aleykum sëriñ Rakimak Omar Kan sa donga ngi lay jaal sama Cheikh Modou Boussa yow wen ci pucëram ko mu moomoon Europe Cheikh Modou Bousso rëyum xel rëyum xol te lum xaasu doon salaamun aleykum sëriñ Rakimak Omar Kan sa donga ngi lay jaal sama Cheikh Modou Bousso sa soowoon na réew na baayam defoon su kàddoom masaajib ku lim soppe dee sa soowoon na réew na baayam defoon su kàddoom masaajib ku lim soppe wallaay ndeysaan jërëjëf sëriñ Mama Ndiaye loolu am na solo bu baax a baax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm comme ni mu ko waxee noonu la demee mu mel ni jotaay bi waxtu yi moo nu xaw a tënk lool rek moo tax mu mel ni tamit ñu ngi waajal li nga xamante si moo di ajuma ji tey ji xam ngeen ne la ñuy ubbi li nga xamante si rek moo di juma jële ca Daaru Salaam xel yëpp ñu ngi foofa loolu moo tax bokk na ci li nga xamante si moo nu gën a tënk waxtu yi xaw na waaye jombul studio bi nee naa la maama studio bi sa studio la jombul beneen yoon incha allah dinañ ci am ay jotaay yu gën a yaatu incha allah rabbi waaw ndax tamit comme ni nga ko waxee Basirou Sylla yàlla dafa dogal mu nekk kenn koo xamante si comme ni ñu koy waxee maanaam dara ñoru ko lu dul ak taalibe ak taalibe mooy li ko ñor te it suñu borom dogal na ci moom loo xamante si lu gën a jafe ci nit la ndax yëg ak yitte moom la boole def ko ci boppam képp koo xamante si ku muy seqalante la rek maanaam la nga xamante si mooy li am moom la lay wax de tricher ci liggéeyam benn yoon te it loolu mooy li nga xamante si moom moo ñu boole man ak moom bi ma ñëwee fii yàlla dogal ñu waxtaan ba mu xam ni maanaam ci lii laa yëngu ci la ma ni waar wi nañ ci ànd di ci yëngu mu doon ku baax koo xamante si yàlla mi ma tim xam na ni séq ak moom ab liggéey fierté la ci man ndax li may yittewoo ci doomu aadama di ko xool ci nit moom laa gis ci moom kon fii nga xamante si mooy site bi ñu ngi ñaan yàlla balaa ren di déwén yàlla na ko yàlla dogal mu nekk ab télé ci barke Cheikhul Khadim yàlla mën na ko yàlla def lépp loo xamante si lu muy yóotu la yàlla na ko yàlla suñu borom jàpp ndalal ci barke xaside yi ndax li muy yóotu moom du lenn lu ba lu baax rek la yóotu waaw kon loolu am na bu wér-wér yàlla na ko yàlla defal ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul kon xam naa fii rek lañ leen di joxe rendez-vous beneen yoon di fàttali rek àllarba 22h ba 0h incha allah rabi spécial plateau lay doon fële ca rajo Darou Mouhty FM 104.4 ñu ci delloo njukkal suñu xarit di ki nga xamante si rek mooy Serigne Lamine Mangane waaye dimanche bi nu jëm incha allah rabi bu ñu demee ba 19h jàpp 21h rajo Darou Mouhty FM 104.4 dinañ fa dalal Serigne Moustapha Fall di ñànkatu xasida yaakaar naa war nga xam incha allah rabi moom lañ fa fas yéene àndal ci 104.4 kon mi ngi noonu mu nekkoon seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii ci seen site bu mag bii di Waar wi TV ajuma bu jot lay doon bu leen ko raté benn yoon fii rek lay doon jaageen jëf
ba beneen yoon incha allah jërëjëf Serigne Bassirou Sylla ci technique bi jaajëfal naa ñëpp ñi nga xamante si ñoo doon wéy di ànd ak ñun kon mi ngi noonu jaageen jëf jërëjëf sëñ Mama Ndiaye macha allah am nañ kontaan bu baax a baax. jaday bawoo bu soobee ngir ay sërif lañ faw xanaañ dorobe xalifa ngay jaday bawoo bu soobee alxaaji Falilo ay sërif lañ faw xanaañ dorobe alxaaji Falilo xalifa nday juboo borom mi doole atook sëriñatook lay boole xalifa nday jaday bawoo mu soobe alxaaji Falilo ay sëriñ lan ko xanan daroobe alxaaji Falilo ngi dagaan sëñ Fallu ndax mu may ma darajaam lu tax ku ne